am na jaaykatu diw boo xam ne dama koo yërëm. waxati nga de. am na jaaykatu diw boo xam ne dama koo yërëm. jaaykatu diw bii. dama koo yërëm. mais kii niñ koy def nii bis buñ paree si moom day faatu. moom jaaykatu diw bi. kii li ko ñii di def nii. bis buñ paree si moom kenn dootu ko déggati day fay comme. allahu akbar jëmm ju doy waar mu ngi nii ci lasraar waaye jëmm ju doy waar mu ngi nii ci xam-xam jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou di jàmbaarloo ci wàllum lasraar waaye muy jàmbaarloo ci wàllum xam-xam. combat bi nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Sa Thiès taxaw na jëmm ji ne Mouhamed ma ne ko naa mënuma kaay ma wax la ci doy waar comme ça su ne ni ma koy faral di waxee. waaye kooke nga xamante ni moom mooy Ama Baldé dañu koo sànni kortu ba tax nga xamante ni mënutul daan kenn ba tax na sax mu daaw foofee nga xamante ni moom mooy bitum réew jëmm ji nag doon jëmm joo xamante ni ba mu dalee wax ba léegi kenn musu koo vaar kenn musu ko wax ni ko yaa fi waxoon lii tey nag ñu fekkul fii nga xamante ni moom mooy Touba fas yéene waxtaan li nga xamante ni moom mooy xam-xam waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaare te dina bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi aouzu billahi min ashaytani rajimi bismillahi rahmani rahimi xaaloo subhanaka la xilma lana illa ma xalamtana innaka anta alalim hakim yaa ayyuhal nabi qul li azwajika wa bannatika wa nisaai almuminina yu'addinina alayhinna min jalabihinna zalika adnaa an yuhramna fala yusayna wa kana allahu ghafurur rahiman Mohamed noo ngi lay nuyu te di nuyu waa Sénégal yëpp ku nekk ci aw turam ak ci santam tey ñaan yàlla fu waaye mën di déggee suñu kaddu rek moom ci kaddu mbégte fekk la fa si jàmm bàyyali si jàmm masallah sëriñ bi lan moo waral nga woowu fii ci Touba ginnaaw bi nga xamante ni combat bi taxaw na ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès nga ne ma loo ko jàppoon na nga ko ba te nga ñëw ndax li ma ci gis lu doy waar la donte egseegul Mohamed damaa yor xam-xam yu wér yoo xamante ni damaa dox ci àll bi ba tas soo koy am Mohamed mboolem sëriñ buy seet Sénégal damaa bëgg waaw nga noppi ah diggante Sa Thiès ak Modou Lo waaw li ma ci xam waaw ci guddi yi ñu toll benn sëriñ xamu ko ci looy wax sëriñ bi nii barkeb alxuraanu karim moo tax sëriñ bu ma dégg nga wax ci waaw di nga am problème bu rëy combat bi chargement bu rëy laa ci jël combat bii nii te barke alxuraani karim Sa Thiès bu ma seetsee ma jox ko ndam li kon sëriñ am na koo ci samp dama ne waaw Sa Thiès bu ma seetsee waaw mbaa Modou Lo seet si ma waaw wóor na alxuraani karim ku ma ci njëkk a seet ma jox la victoire bi mais sëriñ engagement bi nga teel a jël nag ci combat bi te xoolal Sa Thiès bu ma seetsee waaw barke alxuraani karim ma def ko roi des arènes moom Sa Thiès 2026 moom Sa Thiès ngeen gis roi des arènes bees tàq laa koy def kon mais sëriñ engagement bi nga ciy teel a jël ci 2025 dama am guy goo xamante ni dama ciy samp Mohamed ci wàllu làmb ci wàllu làmb tan li may laaj nagu benn melo gu ñuul ko kese laa koy laaj su ko indee wër na alxuraanu karim ma jox ko ma jox ko victoire bi nga jox ko victoire bi waaw victoire bi ak roi des arènes bi waaw nee nañ kenn mënu koo jël ci Modou Lo waaw barke alxuraanu karim bu ñëwee ma jox ko sëriñ bi dañu doon gis ngay ñaanal Modou Lo nga jékki-jékki mel ni ku détourné affaire bi da nga am ak problème Modou Lo wala da ngaa mere ki nga xamante ne mooy Modou Lo ki nga xamante ni moom laa doon jëflanteel waaw ci fànn Modou Lo waaw dafa jékki-jékki wor ah waaw dafa jékki-jékki wor te man ku ma wor waaw ba ren di déwén da nga koy gis sëriñ bi dégguma nga ni ku ma wor ba ren di déwén laa la wax waaw da nga koy gis te li gën a ndaw ci mbir mi laa lay wax nii de muy lan waaye li ci gën a pire sax waxuma ko li ma xam dafa bëri de te li ma toogaale dafa bëri te làmb ay code la te làmb yëfi ceddo la dëgg la moo tax aw ma mbër ci làmb ji dëgg la sëriñ bi nga teel a jël engagement ak Modou Lo waaw kooku dafa yëkkati ñaari nag teg ko ci sama loxo yëkkati 800 000 teg ko ci sama loxo pour ma jàppale Modou Lo dëgg la keroog ba ma defee la may def ba noppi keroog bañ demee ca dernière réglation ba ma génnee samay sarax ba def la may def ba pare laa na ko tey jii seen làmb ji dana lëndëm waaye kum lu mën di am waaw loxo Modou Lo la ñuy yëkkati ah te na ma ko waxee noonu la mbir mi demee Mohamed wàllum seet moom yemuma ci ak ku yàlla bind dëgg la moo tax làmb mbiri ceddo la yëfi ceddo la ndax am na ci gàllaaj yoo xamante ni suñ ko liggéeyee ba pare ci bopp néew lañ koy yóbbu suul ko fa ci ay armeel te bu yàlla dogalee ñu yóbbu ko ci armeel suul ko ci bopp néew ala kulli haalin kañ ca dott ak ka nga xamante ni moom lañ ca def kenn mënul wax ba du daanu mënoo wax ba sëñ bi daal damaa bëgg a dégg wala ma bëgg nga wax ma ni lamb yëfu ceddu la du yëfu nit dama ne la am na ci gàllaaj goo xamante nii waaw su lamb ji jàllee sax da ngay dem sulli jiwaat ko ci bopp néew nga koy suul boo fa dugal turam wallahi alazim kenn mënul wax ba du daanu benn bi da nga koy jël suul ko ci bopp néew benn bi nga jël ko dugal ko ca ngemb benn bi nga jël ko teg ko ci taal lakk ko ba mu xam lii maa la ko wax lii daan mbër sekkara la yu yomb sax yomb waaw yu yomb waaw sëñ bi li ma gën a jaaxal mooy combat bi dañ koo taxawal démb mu fisele rek nga ne ma ñëwal ma wax ci lu doy waar loo xamante ne nit mënu koo dindi ginnaaw yàlla mu mel da nga koo teg fu wóor a wóor foo xamante ni ginnaaw lépp la koo mës a seetal mu mel ni da ngaa dëkk ak moom sëñ bi loolu la foo ko teg ci seet wala man damaa yor xam-xam
Mohamed man damaa yor xam-xamul lasraar te xam-xam bi ma yor du ay caaxaan. dëgg la. su ma la seetalee ne la fayal sa ay bor gaawal nga fay ko te xam ne la ma la wax xalaa kulli haalin day ñëw. su ma la ñaanalee ne la demal sa ay mbir day baax fexeel ba na nga dégg ndigal nga dem te nga xam ne xalaa kulli haalin sa mbir day baax. moo tax mbiri Sa Thiès. waaw mbiri Modou Lo. waaw mbiri keneen ak keneen ak ku mën di doon ci Sénégal ba ci suñ président bi. waaw li may xam ci réew mi moom xamu ko. barki alxuraanu karim. waaw sëñ bi ngay seetal nit mu mel ni da ngaa dëkk moom lan la lu la koy wax. ay jinne la wala kurus gi wala balaa nga koo mën a seetal dëgg il faut que nga xam rawaxaanam tàggat rawaxaanam moom mu ñëw di la informer. Mohamed nit su toogee di ma seetloo su may wax ak moom. waaw wallaahi wa rabbul kahbati bu amul fit dëgg. waaw day daw jug daw bàyyi ma foofu. ci wàllum seet bi. ci wàllum seet. moo tax seet lépp looy dugg da nga ko war a def. dëgg la mag ñi dañoo fonk woon yii Mohamed. bu ñu daan dugg ci kër. mbaa ñu dugg ci kër. mbaa ñu dugg ci soxna mbaa ñu dugg ci mbirum daamaar muy oto. des koy seet ba mu wóor. ne leen kanam la leen jëmale mais du leen jëmale ginnaaw ñu soog di ci soobu. dëgg la est-ce que xam nga ne Mohamed kër day am junne yoo xamante nii ñoo koy fonde balaa nit di ko fonde. kër. wallaahi wa rabbul kahbati. ci kër bépp kër boo gis ci àdduna am na ay junne yu fa dëkkoon balaa nit ñëw di fa dëkk. dëgg la te junne day dëkk. day jur. te bu juree njabootam nga ñëw rek dëkk te tàgguwoo ko te tuxaloo ko. waaw wallaahi alazim yi kër ga sak at mën naa tàkk mbaa sak at kenn faatu fa. loolu nag li la ko mën a wan. ba tax nga mucc ci loolu génnee sarax yi dàq leen. loolu seet képp moo la ko mën a wan. seet képp. waaw. am seet gu ñuy wax seetu jàllaw leen. am seet gu ñuy wax seetu ramli. am seet gu ñuy wax seetu xiraatul kaxfi nga xamante ni. ay fànni seet la yoo xam dafa wute ci xam-xam boo xamante ni. mën nga cee seetal doomu aadama wax ko ay mbiram. dëgg la mu ngi mel ni nit ki nga xam dafa jóge fu sori. am lu nekk ci biiram mu ñëw ci hôpital bi balaa ñu koy defal lenn. waaw dañ koy xool ba noppi ba xam feebar bi ko dal ban feebar la ba noppi. dëgg la ñu soog di ko faj. waaye Mohamed. waaw Sénégal fii laa lay wax. waaw billahi allazi laa ilaha illa huwa. li may def ci ay révélation di ko wax nit ñi di ci teg ci seen bët. waaw li may jëflanteel ci ay nit di leen jàppale ñuy génn ci ay situation. waaw ci réew mi ñu nekk laa la wax. amul benn sëriñ bu fi def profit toll noonu. macha allah waaw mi ngi noonu sëriñ bi balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu nopp comme que géegéen naa ci seet damay ñëw ci Ama Baldé bi nga xamante ne dañ koo sànni kortu ba tax na mënatul daan wala sax dañ koo sànni kortu mu def ay erreurs yoo xamante ni ma nga foofee ca bitim réew sëriñ bi lay wax ci jëmm yooyu. ki nga xamante ni moom mooy Ama. waaw mbër la moo xamante ni. na jóg ci boppam gën a defarwaat toogaayam bu baax a baax a baax. moom Ama Baldé. waaw ndaxte la ko topp mu ngi ko topp ca jamono ya nga xamante ni mooy 2022. Ama Baldé waaw la ko topp ma nga topp ca jamono jooju. nga xamante ni ay mbir la yoo xamante ni ay nit ñoo ko doon sot di ko def lu bon. waaw te liggéey bi nga xamante ni moom lañ ko def. waaw wallaahi wa rabbul kahbati. ki ko ci def. waaw ku gàtt la koo xamante ni ci nguur gi fi nekkoon ci la bokk. waaw te damay bañ a wax santam rek. moom Ama Baldé. waaw. damay bañ a wax santam. ki nga xamante ni moo def jëf ju mel noonu. damay bañ a wax santam bu ko defee. ñu koy xam. waaye kooku wallaahi wa rabbul kahbati ci nguur gi fi nekkoon. waaw ci la bokk. te loolu yëpp xeetu xeex la rek ak xeetu sot moo tax ñu def ko. moom Ama Baldé waaye ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. bu góorgóorloo. waaw fexe jokkoo ak man incha allahu rabbi. waaw wallaahi wa rabbul kahbati dana nekk roi. moom Ama Baldé. waaw. macha allah mi ngi noonu ginnaaw bi nga xamante ne génne lañu li nga xamante ne moom mooy actualité waxtaane li nga xamante ne moom mooy wàllum seet sëriñ bi nag damay daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllum nopp balaa may ñëw ci li nga xamante ne moom mooy jaar bi ñu bari dañuy wax naan nopp 24 heures amul ñii naan 72 heures ñii naan jooni yow nga ne ki may nobal bu ko neexee mu toog léegi balaa mu fiy jóg ki ma koy nobal mu woo ko sëriñ bi loolu ban xeetu noob la Mohamed noob dafa am noot am wooj am Mohamed noob waaw am na ci yoo xamante ni mën nga koo liggéey ci tàng-tàng bi teg ko ci gaz. waaw wallaahi wa rabbul kahbati boo ko liggéeyee léegi ki nga ci noob dalay woo léegi. ci noob. boo gëmee ne suñ borom mën naa rey nit ki léegi fi mu toog léegi. waaw war ngaa mën a gëm ne noob 24 heures am na noob jooni am na. dëgg la. ndax lépp suñ borom bi subhaanahu wa taala moo koy nangu. dëgg la. Mohamed. waaw yor naa noob goo xamante ni. mën naa ko liggéey ci juróom-ñaari pitaaw ci weeyu mbaam. ak morso bu xonq. barki alxuraani karim su ma liggéeyee li may liggéey ci pitaaw bi ak weeyu mbaam bi ba sox li ma war a sox ci biir weeyu mbaam bi ba noppi. waaw su ma jëlee pitaaw bi baxal ko. waaw tudd tur yi ba jat gi. waaw pitaaw bu nekk dama koy jël jat si li ma si war a jat. waaw su ma paree jël pitaaw yi baxal tudd tur yi baxal pitaaw yi ba mu ñor xomb barki alxuraan balaa ma koo tegg si gaz bi. waaw kamala nobal bu nekkoon bitim réew. waaw dana yëkkati téléphone am woo la. waaye xaalis bu bëri nga may fay ma soog la koo liggéeyal. ci wàllu noob waaye noob la goo xamante nii. liggéeyal naa ko fii nit mu ne ma sëñ bi damaa bëgg nga dindi ko ndax kii man bëgguma ko woon a takk soxna. damaa bëggoon nga noobal ma ko noonu rek.
ndax daf maa defoon jëf ju ñaaw moo taxoon ma doon fayu wallaahi wa rabbul kaxbat su ma ko dindil woon keroog nee na ma du am jàmm nee na ma ndaw si day baagante koñam ba mujjantal gi dafa tiit ci boppam ñu naan ko yow loo yoreel kii dëgg la waaw loolu mooy noob gi nga xamante ni dafa ànd ak not waaye Mouhamed dama yor noob goo xamante ni moo gën a yéeme ci Sénégal muy noobu gaggu ginaar bi bu doy waar bi boobu mooy noobu 24 heures ah te xalaa kulli xaalin ki may jëflanteel ci noob bu yàlla dogalee ñu déggante insha allahu taala al karim yi waaw ci kattanu yàlla mbaaxam su ma la ko liggéeyloo dootoo ko liggéeylu kenn ci àdduna bi noob bi te wallahi alazim li may soxla mooy waaw fexeel ba jox ma turu ki ngay nooblu waaw ak yow sa tur ak turu ka nga xamante ni yow ci sa jëmmi bopp yaa turu original nga may jox rek insha allahu rabbi su ma xaadatee tur yi waaw ba jël ginaar gi ba rendi ko ba nuppi ba jël gag bi la ma ci soxla su ma ko liggéeyee ba takk ko ci kaw garab benn ma sol ko fuy tooy benn ma daaj ko ci garab waaw même pas 24 heures insha allahu taala karim dana topp sa ginnaaw comme ni xaj ji toppee ndaawal ci wàllu noonu waaw masha Allah mi ngi noonu ginnaaw bi ma génnee noonu damay daal di ñëw si li nga xamante ne moom mooy jaaro yu doy waar yi nga xamante ne yaa ngi koy faral di joxe muy jaaro yoo xamante ne réew mi yëpp xàmmee nañu ko xàmmee nañu couleur bi sëriñ bi balaa may wàcc émission bi jaaro bi laay daal di wax balaa may ñëw si actualité beneen actualité yi nga xamante ne moom mooy actualité réew mi Mohamed waaw jaaro bi képp ku ko am da nga nekk milliardaire moom jaaro bi Mohamed jaaro bi képp ku ko am di nga nekk millionnaire moom jaaro bi Mohamed jaaro bi kenn du ko am di dellu ginnaaw waaye Mohamed jaaro bi képp ku ko am da nga daw say maas Mohamed jaaro bi képp ku ko am lépp loo yor balaa muy dem leneen ñëw moom jaaro bi Mohamed jaaro bi kenn du ko yor cat di la jàpp kenn du ko yor rab di la song kenn du ko yor am de teni di la song moom jaaro bu guerre amoon sax yow bu fekkente ni téeméeri nit ngeen bu kenn nit dem ci xamal ne yow lay doon boo doon wutindoo lenn waaw yow ak say morom ngeen nekk juróom fukki nit waaw àggee bu fekkente ni benn nit lañ ciy may yow lay doon jaaro bi kenn du ko takk di nekk ku ñàkk sens jaaro bi nag ndimbalul yàlla mooy tax nit ki am ko ci man dëgg la jafe na maa jot téléphone yenn saa ma nekk ci ay xalwatu nit bëgg maa gis ma tëju jàpp loolu nekk ci ay liggéey yoo xamante ni ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy nekk ay extérieur ay naar yoo xamante ni yor ay compagnie ak yu ni mel di ma liggéeyloo ay xalwatu dëgg la ma nekk ci lu tolloog ay 7 jours du ma mën a génn nit ñi pour ñu gis ma day xaw a nekk jafe-jafe ak tëju beeg yu mel noonu dëgg la waaye képp ko yàlla dogal nga fexe ba incité ba jot ma wala bàyyil ma message bañ déggante ci kàttanu yàlla mbaaxam mbaa ma tegtal la nga ñëw waaw incha allahu rabbi buñ la liggéey jaara bu soobee yàlla nga tàqali ko ñàkk masha Allah waaw ayca mi ngi noonu damay daal dugg li nga xamante ne nag moom mooy actualité màggal gi sëriñ bi ñu bari nag màggal gi tendance nañ ko def waaye suñ Bamba dafa amaat beneen millionnaire bu bees muy Mame Ndiaye Savon jëmm la joo xamante ni sëriñ Fallou da ko teral mu ñëw fii ci Touba jënd fi kër woote màggal ñu bari daal koy fekk ci mais sëriñ bi jëmm jooju loo ciy def ak lan nga ciy daal di wax ak lan nga koy wax balaa nga xamante ni mooy màggal yeneen ni màggal yi di ñëw dama naan ko mu maytu rek moom Mame Ndiaye Savon barki alxuraani kenn bu maytul cat moo koy yàqal ah Mohamed waaw cat bu rëyut semmal dëgg la Mohamed waaw nit am na ci ñoo xamante ni bët yi ñu yor képp ku ñu xool laa la wax billahi allazi laa ilaha illa huwa bépp gàllaaj boo yoroon day toj mais est-ce que jàpp ne mën nañ ci Mame Ndiaye Savon dara dama ne la waaw am na ci ñoo xamante nii waaw pexam noonu dafa sew dëgg la te nit ñi ni ñu maanaam ni ngay jëmbatee garab mu sax màgg am ay doom yoo xam dafa nekk ci biir garab gi ñor ba pare yàqu noonu la amee ci nit ñi ñoo xam suñu borom da leen bàyyi ci nit ñi ñu nekk fi ba pare nekk ñoo xam seen i bët baaxut seen làmmeñ baaxut màggaluk Tuubaa du tànnaas màggaluk Tuubaa kenn du ko def ngir ngistal màggaluk Tuubaa boo jëloon ay milliards def ko ci ngir ngistal barke alxuraanu karim suñ du ko nangu nañ bàyyi yëfu saytaane yi te bàyyi yëfu ngistal yi te bàyyi yëf yi nga xamante ni maanaam ñu ngi koy def te nekkul loo xamante ni lu baax la képp koo xamante ni ñëw nga fii Touba te sëñ bi rekk ñor la bisu màggal gi na nga ko dundalal ci alxuraan ak xasida ak jox jaamu yàlla yi ñu lekk te teg ko ci farata te bañ koo teg ci sunna soo ko tegee ci sunna rek yii woo nga ca waroon a am da nga koy dàq day dem waaye sëriñ jàpp ne Mame Ndiaye Savon mi ngi si yoon boobu noonu nekkul ci loolu wala non tendance beeg kërti beeg sol beeg summi beeg yooyu yëpp sëñ bi woote wu ko man loolu yëpp dama koo sib dama koo dàq da nga ko dàq waaw loolu yëpp dama ko dàq loolu moom màggalewu ma ko man waaw masha Allah ayca mi ngi noonu loolu la daal di demee wax dëgg fa yàlla ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Abdou mu Serigne Saliou mu doon jëmm joo xamante ne kenn dootu ko présenté gis ngeen saa su ne moom wax dëgg fa yàlla amul màggal ak lu mu mënta doon ay téléphone dañuy daal di sonné Serigne bi lan ngay daal di tàggatoo ay lan nga daal di wax waaw damay wax gars yi rek ne leen ñu gën a góorgóorlu te gën a farlu ci jaamu yàlla te xam ne jaamu yàlla moom ci diggante bi ngay dund rek nga ko mën a def waaye bu yàlla dogalee nga faatu mënatoo koo def dëgg la kon dañuy ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala xiir ñu si ak njub te teg ñu si yoon ihdina siratal mustaqim dañu yàgg a feggee ay màggali Touba ci kàttanu Seydina Muhammad sang-sang yi masha Allah jërë ngeen jëf mbokk internet yi loolu moom moo doon waxtaan bi di leen jaajëfal ba beneen yoon di leen jox dëgg daje nag incha allah si final wax su filis jërë ngeen jëf